nga xamante ni lu bëree bëri du ñu mën a bett. waaw dañuy ñaan ci yàlla nag yal na yàlla dolli jàmm ndaxte suñu diggante ak Mali moo xam Burkina moo xam feneen yëpp benn la. kon boog bu ñu nangu maanaam ay ñoo xamante ni dañuy jóge fële ñëw nar a yàq li nga xamante ni moom lañ yàlla jot a dénkandi. beneen bi ci topp mooy li ñenn ñi di wax rek maanaam bu fekkonte ni dañuy nelawit yàlla def na Afrique moom yeewu dañ koo def. léeg-léeg sax da ngay ciy gis ñoo xamante ni dañuy wooye seen bopp moo xam ci wàllu chroniqueur yu mel noonu ñoo xamante ni dañuy ñëw di mel ni kuy jàppale exemple kii wu Sénégal yi état bu Sénégal ak yu mel noonu fekk ni yow dafa am yeneen yoo xamante ni moom la ñuy dox ci suuf. waaw maanaam yoo xamante ni yu doy waar yoo xamante ni moom la ñuy def waaye nag képp koo xamante ni yàlla dénk na la ndombal tànk wala boog mbiru réew mi tax laa jóg moom daal ci fànn yëpp nañ ci ceytu bàyyi ko xel. moo xam xoolal tey jii lu mel ni que wàllu pes bi muy wàllu géej bato yi nga xamante ni ñu ngi fi daan dugg te naka su dul noonu gis nga tey teg nañ leen ci yoon bu dee wàllu poor ak yu mel noonu teg nañ leen ci yoon. waaw suñu mag tamit di suñu doom bàjjen ministre Birame Souleye Diop ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla moom tamit ndax taxawaay bi nga xamante ni mu ngi koy jéem ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal. kon boog Sénégal nag dafa naqari waxe ndax am na noo xamante ni boo ko waxee sax dañ naan sa waay moom politicien la wala nangam ak nangam waaye ñun waxe wuñu foofu dañuy jël exemple tey yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni Màkka miinaguñu ko wala boog ñu ngi koy bund xatal ak yu mel noonu yàlla daf koo may ci yeneen dëkk yi bu aj amaan nga xamante ni dafay am fu mu nekk yàlla di ko yenkeewal yenn ci mbooloo yi ñu koy mu leen di xamal ne man kat yàlla daf moo ma yónni nangam ak nangam bu ko defee lu mel ni que Madina lu mel ni que Taif ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo wër Madina ñoom ñëpp ñu dem ba kenn ku ci nekk ñu dem ba bu kii nekkee yéefar da ngay gis ñaar ñoo xamante ni ay jullit lañu. xoolal ni nga xamante ni noonu la daan doxaleeg yeneen buur yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci diggante Makka ak Madina ba kenn ku ci nekk it boo nekkul jullit am na noo xamante ni boo ko doxalee ci doxalinu nit rek moom yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ànd ak yow bokk ak yow. mën nañu jël tamit exemple ba tey ci yonti yàlla Yusuf alayhi salaam mais bi nga xamante ni buur bi taxaw na pour jàmmarlu mais lan la wax dani ñii buñ leen waa nitu amun yi buñ leen gaawalal ne danañu xeex ak ñoom te ni ñuy xeex ak ñoom yomb na fekk boobu yonti yàlla Yusuf alayhi salaam yàlla xamal na ko ni dëkk bi dina bekkoor mooy gént ga nga xamante ni buur bi géntoon na ko. kon lu mel noonu bu ko defee nag looloo tax yàlla dogaloon yonti yàlla Yusuf mboolem magasin yi mu doon def yëpp normal ñee nag seen la ñu jotoon a def baaxul ñu dem ba ñoom it lañ doon jënd dara baaxu ci ba mujj gi te tamit loolu dafa waroon li nga xamante ni moo lu jëm ci wàllu Égypte ba mujj gi ñoom ñooy mujj ñëw ci dëkk bi di jënd si nga xamante ni dëkk bi dafay naat te teewul ñu ngi dem di joxe ci ñeneen. kon maanaam lu mel noonu la ñuy ñaan suñu njiit yi ñu doxale noonu ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wooyee état du Sahel ñu bàyyi leen xel sot noo xamante ni noonu la ñuy doxale ñoom moo xam CEDEAO la moo xam ñu seet kenn ku ci nekk xataa ba ci suñu moo xam wàllu France la wala nangam ak nangam loolu moo am solo loolu moo baax buñ ko defee nag dañuy daal di nekk ndey ji seex waaye tamit xam ni nga xamante ni noonu la ñuy doxale waaw ndaxte it suñu mag ñi nii rek lañ daan def seet yi nga xamante ni mooy diggante yoo xam dafa xaw a ñagas wala loo xamante ni mën nañ cee jële exemple boo xam mën nañ ko indi ci réew mi mu nekk loo xamante ni lu ñëpp di jot la ñu daal di doxale noonu. waaye lii daal la ñu waxoon ni danañ ko indi ngir ñu partager ko ak yéen bu ko defee ñu xam ne tamit kenn ku ci nekk la ngay seet li nga xamante ne moom ngay liggéey nga def ko ngir jëmmi yàlla ak yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala boog moo xam ci li ngay yaakaar bu ëllëgee yàlla mën laa fay yiw ndaxte kat réew mi bu baaxee ñun ñëpp la baaxal waaye bu defee neneen tamit ñëpp la kii. waaw fi ñuy tëjee nag mooy léeg-léeg da ngay gis ay xale yu ndaw ay jeunes yoo xamante ni dañuy wax yu doy waar
waaw yu doy waar sax di woote ak cëriñ wala boog mën naa lii nangam ak nangam waaye loolu ñi nga xamante ni ñooy seeni wayjur wala boog ñu jige yenn këru diine yi mais nañ leen koy tere dafa am lenn loo xamante ni léeg-léeg nitu dëgg yi nitu diine yi dañuy faral di ko wax ak ñi nga xamante ni yàlla moo leen di wax loo mooy ne fii buñ fi laalee alquran c'est rare nga gis ku jóg buñ fi laalee yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam c'est rare nga gis ku jóg buñ fi waxee wàllu borom bi subhanahu wa taala c'est rare nga gis ku jóg di ci wax wala boog bu ñu pëndalee nii rek bàyyi te ñun ñëpp ci bokk jàmm kuñ ci laal sa sëriñ incha allahu kooku du am jàmm waaw dañ koy toroxal boo xamante ni dafay accès sax ci internet bi ñëpp teg ci seen bët ñëpp di ko waxtaane waaw ani kilifa yi ñooñu waaw alquran nga xamante ni moom mooy suñu leerluwaay moom moo ñuy wax ci règlement yi nga xamante ni moom la ñu war a jaar waaw kooku ndax duñ ko jox cër biñ ko waroon a jox biñ ko war a jox comme ni ko mag ñi defee woon yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy sëriñu ñëpp waaw nga xamante ni moom la yàlla jiital xaatimi nabiina wa imaamil mursalin allahu jalla jalaaluhu wa azza kamaalu nga gis benn xale bu ndaw boo xamante ni dafa dem ba naan wal iyaazu billah man daal daanaka ngeen baal ma ci kàddu gi yàlla bu ndaw la xoolal wax yu kon yooyu wax yu doy waar yooyu mais dafa am yoo xamante ni dañ cee war a bàyyi xel waaw li ñuy wax ci wàllu procureur léeg-léeg buñ ne xaw ma offensé chef de l'état la tudd xaw ma ak yu mel noonu mais yii tamit lu jar a bàyyi xel la xam nga tey koo xamante ni dafa def loo xamante ni tey ji musiba mën na ko cee fekk donte ci kër sëriñ la wala nangam da ngay gis ñu daal di jóg dal ci kawam ndaxte lan dal ci kawam bi ñuy dal ci kawam tey ji ñu jël ko yóbbu ko denc ko moo gën ñu bàyyi ko ñu koy lor waaye léegi mais yu mel noonu tey ji bu dee borom bi subhanahu wa taala ñun ñëpp a ko bokk réew mi ñëpp a ko bokk bu dee yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam jullit ñëpp a ko bokk ah bu dee alquran mais dañ ciy réglementé ndaxte mooy suñu règlement ñun nitu diine yi wala boog ñun jullit ñi bu dee bible bi tamit ñu fonkal ko ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal kon yu mel noonu autorités yi war nañ cee taxaw bu fekkee ne nit dafa jóg di jaay yu amul sama maam nee na sama bàyyi nee na wala boog ngay wax yoo xamante ni du dëgg du yoon mais loolu dañ laa war a teg ci yoon képp koo xamante ni ŋàññeeti na fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga teg alquran wala boog lu jëm ci wàllu borom bi subhanahu wa taala wala lu jëm ci wàllu bible maanaam loo xamante ni dafay xaw a jige ci xolu doomu aadama ba tax tey nit bëgg a jóg di dal ci sa kaw mais loolu dañ ko war a boole ci règlement yoo xamante ni amul luñ ci lam-lame bu ko nit ki waxee rek nañ ko teg ci yoon ay kilifaam woo ko wala boog procureur woo ko wax ak moom bu fekkee ne ni koo xam ne dafay ràngatiku ñu jël ko denc ko ndaxte moo gën ñuy dal ci kawam loolu daal buñ ko defee yaakaar naa ni chrétien bi dina ci gis boppam musulman bi dina ci gis boppam ni ko noonu it suñu kilifa yi danañ leen jox cër bi ñu leen war a jox ndax ñoom ñooy suñu patrimoine ñooy suñu lépp kon daal lii la ñu waxoon ne dañ ñëw pour partager ko ak yéen ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi bu baax a baax lépp lu ci jub borom bi subhanahu wa taala la waaye lépp lu ci dëng ñu xam ne benn jaam moo toogoon rek di jéem ci réewam moo xam ak ci askanam ak di jéemantu rek di jéemantu comme ni nga xamante ne moom la mouvement bi di def maanaam murit xaadir tijaan laay ñun ñëpp ñoo bokk ñu àndandoo ci baatu wa'tasimu bi hablillahi comme niñ ko waxe woon sànq loolu daal moo nekkoon kaddu yi ñu gën cee bàyyi xel di wax tamit nañuy partager vidéo bi ak di ci like abonné ci tamit mouvement sant yàlla TV ñu ngi gërëm bu baax suñu caméraman xam naa liggéey bi rek metti na waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah